soxor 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 ca yàlla noonu nag la soxna sii di Wëlimata di tàntay xale yi di bàyyee xel ñaari doomam yi di Satu ak ki nga xam ne mooy Fatima ginnaaw bu seen yaay gaañoo ñu ñëw dëkk ak moom ca Murtani noonu la soxna si nga xam ne mooy Wëlimatu di leen observer di leen bàyyi xel waaye seetlu na ne kii di Satu moom moo gën a yaru gën a réglé kii nga xam ne moom mooy Fatima noonu nag ñi woy di dund ci kër gi ci diir bu gàtt mu dugal leen lekkool ñuy jàng waaye saa bu ñuy jàngee ba wàcc ngoon gi daf leen di jox ay kuuru alxuraan maanaam di leen jàngal wàllu diina waaye daf leen di digal ne leen de leen muuru bu ngeen di jàng alxuraan bu ngeen nekkee di jàng alxuraan wala ngeen génn di dem école ndax jigéen boppam awra la waru leen nangu seen bopp di génn waaye ci kaw loolu itam mu ne leen bu ngeen nekkee ci kër gi moom garaawul mën ngeen def bopp neen wante bu ngeen xasee génn ci biti dee leen muuru bu ngeen di jàng itam dee leen muuru ndax man mii di seen tànta gis ngeen ma ni ci loolu laa nekk damay muuru waxtu bu nekk rek daf leen di yedd di leen conseiller di leen yee ci wàllu diina waaye rawatina ci wàllu nekkin bëgg na daal ñëw gi ñëw ci ay loxoom mu nekk njariñ ci ñoom sonn ci ñoom ci seen bu yar coono boo xam ne bu seen yaay doon dund sax du ko def loolu moo nekk yéeneem moom soxna sii di Wëlimata te seen yaay dénkoon ko xale yi avant muy faatu noonu nag ñoom ñaar Fatima ak Aysatu ñuy àggali seen njàng fa ñu yemoon ca Sénégal maire bi lijjanti na leen ba ñu am école bu baax bu ñuy jàngee bu ñu demee nag ñoom ñaar di jàng ki nga xam ne moom mooy Aysatu waxtu wu nekk dafay bàyyiloo Fatima xel ci seen nekkin foofu maanaam ca école ba mu bañ a am ay dugg-dugg wala ay xarit wala lenn yem ci njàng ak noppi ba ñu dugg ci lenn ndax ñoom ñoo bokk lycée bu ñuy jàngee waaye bokkuñu classe noonu itam lañu fa nekkee ki nga xam ne mooy Satu di bàyyiloo xel rakkam Fatima di ko moytuloo mbir yu bare ba Fatima sax daf daan jaay dëgër bopp naan ko nag du ma ne ca kër ga sunu tànt xañ ñu jàmm dañu surveiller dañu observer guddi ak bëccëg ma génn nag war a nooyi nag war a dund jàmm ci biti nag yow itam nga bëgg maa sonal loolu nag mënta nekk waaye toujours Satu danaan ko sunu tànt xañuñu jàmm benn yoon daf ñoo bëggal jàmm rek ak yiw ndax ñun ci responsabilité am la ñu nekk te bëggul dara lu ñu gàllankoor wala lu ñu indil ay jafe-jafe ndax fii dëkku jàmbur la dëkkuñu fi ba tax népp nuñ fiy doxee dañ ko war a xool moom moo ñu sañ a digal moo ñu sañ a tere ndax fii mu ne moo fi sunu baay di fi sunu yaay moo fi sunu lépp waaye toujours biy wax rek Fatima moom day ciipatu daal di wane ne daal àndut ak moom ci li muy wax noonu Fatima da koy wax ne ko man de Aysatu gis nga ne man amoo benn problème yow itam xam naa la jàmburub yàlla nga jote woo kenn dara kon ñun amuñu benn sikk bu mu gis ci ñun bu war a tax mu diñu surveillance bu métti bi ak li ñu topp waxtu wu nekk naan ñu def leen li ndax ñun lépp lu ñu war a def rek xam nañ ko te ñoo ngi koy def noonu Satu ne ko li nga wax dëgg la de waaye sunu yaay Wëlimatu mi waxaguñu dara lu ñu sunu yaay musul wax lépp lu mu ñu wax rek lu ko raw foofu lañu sunu yaay daan wax ba muy dund te daan nga ko muñ kon nag soo ko xoolee ni sa yaay ji la jur du la wax dara mu naqari la
ndax xam nga ne sunu njariñ dong ak sunu jàmm lañu bëggal. noonu nag li ñuy wax rek rakk ak magam yu toppante maanaam ay tofu dañuy yebante rakk jenn ko yow li nga saytaanee. noonu ki nga xam ne moom mag ja daal dina ko moo ne li ma wax dëgg la de mu ne ko baax na. noonu nag ñu wéyal seen yoon. ba ñu agsee ca kër ga ki nga xam ne moom mooy mag gi di Aysatu ba muy nuyu seen tànta jooju di Wulimata dafa daal di yegg suuf ne ko tànta na nga def daal di jaar ci santam daal di koy nuyu tegginu tànta ja daal di koy fay ne ko wàcc ngeen mu ne waaw. noonu ki nga xam ne mooy Fatima moom daf ko nuyu noonu rek daal di xaw a jonkan tuuti rek gaaw jugaat ba noppi daal di tëj xar kanamam maanaam firiwul kanam gi nuyu bu gàtt daanaka la nuyu tànta ji daal di koy tooñ ne ko caat mbaa école ba amoo fa benn jafe-jafe. noonu mu ne ko déedéet boobu Wulimatu ma ngi koy tooñ de kaf ak moom ngir bëgg koo gën a ñemeloo boppam waaye dafay seetlu ne Fatima dafa xaw a tëju. noonu nag seen yaay Wulimata bàyyi ba ñu dugg ci biir fa mu toogoon mu daal di woo ki nga xam ne mooy Satu daal di ne ko Aysatu mu ne ko naam tànta mu ne ko dama laa soxla soo summee koo nga ñëw soxla naa la. noonu bi Aysatu dindee muuraay gi daal di ñëw toog ci wetu tàntam mu ne ko Satu yow yaay sama taaw yow laa def ngay sama taaw bu jigéen ndax umpuloo ne ñetti doom laa yor ku mag yi ma nga dëkk sàngam di jàng ñaar ñi fi des ay xale lañ tawan maa leen di jàngal ci kër gi lañ nekk sama boroom kër mag la te kilifa la yàlla dénkuma doom bu jigéen waaye toujours dama daan wax sa yaay ne ko ay doomam ñooy sama doom bu jigéen te toujours nag yow yaa ci doon nekk sama préféré ndax saa bu ma ñëwaan Sénégal damay gis ne danga ma daan danga daan taxawaay bu rafet ci man doonte ne xale nga moo tax nag bëgguma ngeen di ma xoolee bëtu tànt bi ngeen may wax yow ak sa rakk neexuma bu doon sama sago ngeen di ma wax yaay ndax man yaay laa ci yéen dégg nga. noonu mu ne ko waaw yaay dégg nañ li nga wax incha allah dinañ la xel di wax yaay. noonu mu daal di ree yaay ja ndeysaan daal di ree daal di jël loxoom raay ko ca bopp ba ne ko waaw kumba noonu la yéen samay doom ngeen waaye nag damaa jaaxle sa rakk damaa gis tey bi mu demee école ba wàcc kanam gi dafa ubbeekuwul dara mu mel ni ko xaw a triste lan la mbaaru da doon xeex ci école ba wala mu jote fa ak kenn mu ne ko déedéet mu ne ko amul benn problème mu ne ko déedéet yaay amul benn problème mu ne ko kon baax na waaye dégg naa la ko dee ma ko saytul di ko bàyyi xel bu baax bëgguma dara naqari ko ndax yéen lu leen naqari rek naqari ma dem leen ngeen dallu bu ñu añee ba kër gi sedd bu ko defee ngeen ñëw jël ay bind ci daara ji maa ngi leen di xaar. noonu nag la Satu daal di jógee daal di wéyal aw yoonam ngir dem ca néeg ba ndeysaan. yow mi di jaay te bëgg bayre ngir loo jaay mu jar yow mi cat jàpp sa loxo bënn loo yor du taxaw yow mi bëgg a tukki bitim réew wala sax nga nekk bitim réew bëgg ay kayit ngir liggéey yow mi bëgg itam ku la defal xalwa bu wóor wala seet ak listixaar bu leer xoolal la say mbir ba nga xam ne kii gis na la dawal seeti sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ndax mbir yu ni mel ñëpp mànkoo nañ ñe amu ci morom ku ci jëflanteeg moom sa xol dina sedd lu jëm ci wàllu nopp wala kaarange ba ci sax ñi bëgg a jubóog seen borom kër wala seeni soxna amu ci morom ndax nag yàlla may na ko lool ci wàllu nopp boole ay xol ba ñu ànd gu jéggi dayoo waaye nag lu jëm ci mbirum taju xalwa moom liggéey la ci liggéey yu yéeme amu ci morom ba tax ñu koy woowee sëriñ Ahmaduna borom xalwa yi ngir jokkoo ak moom woo ko ci numéro téléphone bi 77 030 76 95 77 030 76 95 fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew bu ngeen jokkowee ak moom mu liggéeyal leen ngir seen aajo faju
bi Satu ñëwee fekk rakkam Fatima mu taxaw dégg mu mel ni ku jaaxle ci buntu néeg bi mu ñëw ne ko waa yow lan moo xew loo taxaw nii mel ni ku jaaxle. Fatima ne ko man kay damaa jaaxle ndax damaa gis sama tante ni muy gënalee man ak yow. noonu Satu ne ko yow Fatima doo bàyyi li ngay wax yow lan la ñu waxante woon ci yoonu école bi yow man ak yow am nañu waxtaan de am na lu ñu war a toog jàkkaarloo waxtaan ci parce que ni ngay doxale nii même sama tante daf ko remarqué d'ailleurs sax moom nee na bu ñu ko wax ci tante nañ ko wax yaay. noonu Fatima ne yaay lu tax ñu koy wax yaay mun na ko li may waxatee ngi nii suñu yaay la waruñ ko wax tante yaay lañ ko war a wax ndax wax naa la moom mii waxuñu dara defuñu dara lu ñu sunu yaay waxul wala defuñu ko sunu yaay daawuñu may dara lépp lu war ci ñun dañu ko daan def lépp lu ñu war a wax dañu ko daan wax lépp lu ñu war a def dañu ko daan def te daan nga ko muñ te yow nag surtout yow yaa ci rawati woon ndax yow ak sama yaay moom xam ngeen ni ngeen meloon gaa sa waay la waaye sa jikko dara neexu ko ci woon maanaam ko yow bàyyi li ngay wax sama wax yaay bëgguma nga ci wax dara man li ma la wax mooy sama tante bi ni muy doxalee rafetul ndax lu tax mu woo la yow te man woowuma lu muy wax wala muy def rek yow la koy sant man duma wax dara duma sant dara man lan laa ko def waaye nekkate la ñuy wax lépp seen tante ji di wuli mata di seen rakku yaay bi ma nga taxaw ca buntu ba tolloog werandaay wa di leen dégg wax ja nag daal di koy sokke lool waaye comme moom jàngalekat la yarekat la xam na jikko yi xale bii nga xam ne moom mooy Fatima xam na ban genre nit la ba jotaay booba jeexee ca ëllëg sa seen tante ji dal di bàyyi ba ñu jàng ba wàcc ba ngoon mu daal di woo ki nga xam ne mooy Fatima mu ñëw mu daal di koy yónni néegam ne ko demal sama néeg nga àndil ma nangam Fatima dem néegam daal di ko koy àndil bi Fatima demee àndi loolu mu ne ko mën ngaa dellu sa néeg Fatima dellu ci biir noonu ba mu noppee mu daal di woo ki nga xam ne mooy Satu di mag gi daal di koy yónni ne ko demal sama néeg nga àndil ma nangam Satu daal di dem àndi lañu ko yónni woon noonu tante ji ne ko mën ngaa dellu ci biir bi mu matee juróomi simili maanaam 5 minutes mu daal leen woo ñoom ñaar ñëpp ñu daal di ñëw mu daal di jël téléphone am daal di génnee benn vidéo tegal leen ko ñoom ñaar ñu seetaan ndekete ci néegam ba fa tolloog fenêtre ba dafa taaloon téléphone am teg ko fa muy filmer ñoom ñaar ñëpp ki nga xam ne mooy Satu ak Fatima moo njëkk a ñëw ba mu ñëwee dafa dugg ci néeg bi ca kawlal ba ma nga fa gis ay photo yoo xam ne soxna si daf ko xaa tegoon photo yi nag ay photo mala la maanaam lu mel ni ay xeetu golo ay xeetu mbaam ak xeetu rab yoo xam ne daal rab yoo xam ne dañu leen di faral di insulter waaye nag ci ay image yu ñaaw maanaam animal yoo xam ne dañ leen caricaturé nañ leen dessin mu xaw a xoromu lool ba mu xoolee photo ya moom Fatima dafa daal di ree daal di yëkkati photo yi fañ leen tegoon xool daal di ne waaw mais sama tante moom dafa def lan moo wax dal photo yu ñaaw yi muy teg néegam pour lan la daal di ne man sama tante yaakaar naa wérul commencé def ay manière nit ku réew daal di jël liñ ko yónni daal di ñëw waaye bi nga xamee ne Fatima bi nga xamee ne Satu dugg na moom dafa dugg daal di xool gis photo yi mu daal di continuer xool kanamam ubbi armoire bi jël liñ ko yónni daal di wàññeeku nga xam ne moom taxawu sax di xool photo yi di ko xool benn flash nii rek ba ay bëtam yem ci rek mu tourné waat jéemuta lijjanti lan moo ne ci dégg bi noonu nag mère bi ne leen lii moo leen wutale yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay waaye dama leen di nattu waxtu ku nekk mais saa bu ma leen nattoo damay gis ne sama gi moom ko yaru la waaye yow da ngaa xaw a yaroo sa sago dama dégg nag un jour ngay wax ne man dama laa jubuwul waaye jubu naa la yéen ñaar ñëpp samay xarit ngeen booy seet sax yow yaa gën a nekk sama xarit ndax yow caat laa la jàppee waaye sama gi bokkoo leen yéen ñaar de li ma la wax nag du doon léegi ca kanam la na nga bàyyi sa xel bu baax te nga góorgóorlu te nga jëm a roy sama gi noonu mu yedd ko en tant que yaay ak doom daal di koy wax dëgg nag daal di ne man ngeen dem loolu nag naqari
Fatima daal di ci gis boppam lool nag. ba jotaay ba jeexee ca ëllëg sa mu bàyyi ba ñépp nekk ci biti mu yoot nànk dugg néeg tàntaam daal di fay jël ay takkaay yoo xam ne tàntaam daf ko dencoon mu dugal ko ci seen néeg ci bataawu ki nga xam ne mooy Aysata. maanaam ñoom ñaar ku ne dafa am bataan seen néeg armoire ñaari bataan la 2 bataan bataawam moom ak bu Aysata waaye bu Aysata fa la dugal li nga xam ne mooy takkaay yi ngir bu ñu koy wër gisuñu ko bu ñu ko xoolee ci armoire Aysata mën ko faa fekk ndeysaan. waaye ca ngoon sa seen tànta ji daal di dugg néegam doon xool ay bagaasam waaye ca takkaay ya mu gis ne am na ak soppeeku na mu ko rangele woon noonu mu daal di xool gis ne takkaay yi ëpp valeur ci takkaayam yi dañu ko jël noonu nag mu daal di jaaxle lool daal dinay wër lu tollook waxtu ak genn wàll wër ba sonn waaye gisul dara mu daal di génn woolu Fatima ak Aysata ne leen ndax kenn dafa duggoon ci néeg bi heure sàngam ñoom ñëpp ñu daal di koy gàntal ne ko déedéet ñun day dugg ñu fa tey toute la journée. mu ne waaw man dafa am sama takkaay yu réer waaye nag bu leen jaaxle ndax man jiiñu ma ko kenn yéen samay doom ngeen waaye dinaa ko xool xëy na dafa réer ci biir kër gi rek. noonu Aysata moom dafa daal di am kersa rus lool ci li mu gis ne tàntam ji ay takkaayam dafa réer mu rus nag ndax moom ci kër gi la nekk te itam wóorul ne tànta ji ñoom lu ko jiiñ wala déet ndax alal dafa seytaane. waaye nag rakk ji moom daal di wax ne Fatima daal di wax ne ah yaay loolu kay dara newu ci ndax ñun ñoo ne ci kër gi bu dara réeree sañ nga ñu koo laaj waaye li ma gënaloon mooy nga visiter suñu néeg comme ni nga visiter sa néeg parce que suñu néeg bi mën naa am ñun avant ñuy ñëw ci dëkk bi mën naa am nga dencoon ko suñu néeg wala dara nga vérifier ko xool ko moo gën a wóor. ba mu waxee loolu nag loolu dëpp bëgg-bëggu tànt ji ne waaw man sax de loolu laa bëggoon xëy na dama doon bañ a dugg seen néeg rek di seet waaye nag looloo ma gën a loon ah Aysata ne ko waaw tànta loolu kay moo gën mu ne baax na mën ngeen taxaw ma dem vérifier waaye tànt ji boo mu demee vérifier xool seen ron lal yeeg yëpp xool gisul mu ubbi bataan yi ba mu ubbee bataan yi noonu mu daal di leen woo ñoom ñaar ñu ñëw mu ne waa kenn moom bataan bi Aysata ne ko bii de sama bataan la noonu tànt ji daal di tàllal takkaay ji ne ko lii de sa bataan laa ko fekk. noonu nag Aysata daal di tiit daal di téye gémmiñ gi daal di ne ko sama bataan ah lii lan lay def sama bataan tànt ji ne ko ah moo ma jaaxal de noonu Aysatu daal di xool tànt ji daal di koy xool Aysata am kersa lool ak lu ko naqari lool nag ndeysaan. noonu nag rakk ji nga xam ne mooy Fatima moom fa mu toog xol baa ngi sedd mu daal di màttu ndax la ma bëggoon am na ko ndeysaan. mu nekkoon lu doy waar lool fii la ñuy yemale épisode 2 bi ñu jox leen dig daje épisode 3 bi lu yàggatul dara incha allah jërë ngeen jëf. Soxor.